mbokk yi maa ngi leen di nuyu di wax ne fii réew mi tollu tey ñëpp xam nañ ne sénégalais yi jaaxle nañu fii réew mi tollu tey ñëpp xam nañ ne sénégalais yi tumranke nañu fii réew mi tollu tey ñëpp xam nañ ne Sénégal mi ngi dugg ci guddi gu lëndëm boo xam ne nii kenn xamul kañ lay bëgg a set fii réew mi tollu tey mën nañu wax ne sax Macky Sall dafa dugal Sénégal ci sareetu jinne boo xam ne nii xamul fu mu ko jëmee ndaxte Sénégal tey ku tëb ñu tëj ku wax ñu tëj ku wax ñu jàpp ku xalaat leneen lu dul li Macky Sall xalaat ak nguuram ñu faagaagal la kon ban Sénégal lañ nekk Sénégal bii ñu nekk nag mooy Sénégalu dictature Sénégal bi ñu nekk nag mooy Sénégal boo xam ne nii dañ naan kenn du bañ ñëpp a war a bëgg waaye xanaa booy bëgg sax da ngay bëgg lu baax mais li fi nekk baaxul li fi nekk jëmul jàmm ba pare ñu ne dañ ko bëgg par la force loolu du fa amee loolu moo tax sénégalais yi ñëpp jóg taxaw ànd ak Yewwi Askan Wi ànd ak patriote yëpp ànd ak démocrate yëpp pour que lii nga xam ne nii moom la président Macky Sall bëgg a teg ak nguuram ñu mën ko fa jëlee pour que Sénégal nekkat yi anam bi nga xam ne nii moom la ñëpp bëgg mooy anamu yoon anamu jàmm anamu développement anamu harmonie anamu entente sociétale bi nga xam ne nii moom mës a nekk mandarga Sénégal lii nga xam ne nag moom la fa nguur gi bëgg a teg duñu ko nangu moo tax lii Yewwi Askan Wi wax ci plan d'action ñu ciy lancé appel à l'ensemble de la population sénégalaise ci jàmm ak sutura waaye nag ci fagagal duñ ko nangu ci jàmm ak sutura waaye ci tere ñu li nga xam ne nii ñoo ko moom constitution bay ñu ko duñ ko nangu ci jàmm ak sutura waaye nag duñu nangu kenn li nga xam ne nii constitution bi moom la jox en tant que droit opposition ak kuréel ak kujje gi duñu ko nangu loolu moo tax lii nga xam ne nii moom la président Macky Sall bëgg a def ak régime am ñu war ko xeex lii moo tax Yewwi Askan Wi teg plan d'action ci plan d'action boobu nag mënuñu ñàkk a wax li nga xam ne nii moom la ñuy teg benn ci parti bi nga xam ne nii mooy Pastef ak ay ñoñam te ñëpp xam nañ ne tey jii président Ousmane Sonko li ñu ko teg rafetul jaaduwul waaye du ñu nekk di ko naqaru rek dañ koy xeex parce que loolu mooy suñu cër ku laal Ousmane Sonko laal nga Yewwi Askan Wi yëpp ku laal Yewwi Askan Wi laal nga Ousmane Sonko loolu moo tax lii nga xam ne ni tey jii moom lañ ko bëgg a teg Yewwi Askan Wi yëpp dañ ko bëgg a teg te bu neexee la Sénégal duñ ko nangu te ñun duñ ko nangu ñuy wax ne aussi lii nga xam ne nii dal na waa Pastef ba képp ku wax ñu jàpp la tëj la ci kaso bi loolu dafa jaaduwul te daañu ko xeex te loolu nag xeex ko nag mooy dugg ci terrain bi mooy li nga xam ne nii àq ak yelleef bi nga xam ne ni constitution moo ñu ko may ñu foqar ci ko taxawaay bu mat sëkk ba lii nga xam ne nii mooy démocratie lii nga xam ne mooy jàmm ji nga xam ne ñëpp la ñu soxla ci réew mi yàlla mën ko andi Sénégal pour que Sénégal jëm kanam maa ngi leen di gërëm di leen sant. jërëjëf Malick Cheikh Tidiane